xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD ki di Ziz Amadou Dème ñu gën koo xam ci Ziz Dème ginnaaw ba premier ministre bii di Ousmane Sonko génne woon daal di xamal sénégalais yi que ne ci réewu Sénégal buñ ko tegee ci yoon amul benn fonctionnaire bu fi war a daal di nekk milliardaire. ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yooyee ba noppi Ziz Dème daal dina ko ciy tontu kii di Ziz Dème ne kàddu yooyee premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati bokkul ak jëfinam ak taxawaayam ci réewu Sénégal ndax ne en 2013 ginnaaw ba waa régime président Macky Sall di daan topp ki ñu dippee Tahibou Ndiaye nekk akub fonctionnaire milliardaire ci réewu Sénégal pour enrichissement illicite ne Ousmane Sonko ci wàllu boppam moo doon taxaw di daan défendre kookee di Tahirou Ndiaye jëmale ko ci lu ko régime président Macky Sall di daan toppee pour enrichissement illicite te ne ci mbir moomee sax kii di Tahirou Ndiaye ci wàllu boppam moom mujjee daal di jël ay milliards yu bëree bëri daal di koy jébbal waa régime président Macky Sall ginnaaw ba akub médiation pénale jaaree seen diggante donc ne lu leer ba am moom mooy que ne taxawaayu premier ministre bii di Ousmane Sonko ak discours am jëmale ko ci akub fonctionnaire milliardaire ci réewu Sénégal ne xaajuñ bay méngoo ndax ne daal dina fi défendre kii di Tahibou Ndiaye ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi daal di wax que ne akub fonctionnaire milliardaire mun naa am ci réewu Sénégal waaye ne nag premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinay changer discours daal di xamal Sénégalais yi que ne léegi akub fonctionnaire munta nekk milliardaire donc ne ay contradiction moom moo am ci discours premier ministre bii di Ousmane Sonko ak jëfinam ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.